asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu mbokki internet Kabir TV ñu ngi leen nuyu di leen ziar di leen jox seen wàcc waaye yeneen seen émission nag ëttu Kabir ak ni ngeen ko daan farataal di amee ak soxna Awa tey nag dama leen di présenté sama benn xarit sama doomu ndey moom tamit dañuy séqu nag maanaam li nga xam ne mooy émission bi ñu waxtaanee ko Awa maa ngi leen nuyu di la ziar. waaye maa ngi lay delloo ziar bu wér Ndeye Awa Beye di la jox sa wàcc waaye comme ni nga ko waxee rek émission Kabir. waa ñoo ko déggandoo ñu ngi ci ëttu Kabir comme ni ngeen ko déggee ñu ngi émission ëttu Kabir léegi nag dafa am lu bees tàq lu fi wàcc Awa loo xam ne dafa urgent lu fi wàcc sànq nii rek waa ji nee na soxna si nee na da doon xaar borom këram maanaam Moodu la am yàgg na ko xaar maanaam ay at a ngi nii mu koy xaar waa ji ñëw démb ci guddi maanaam bi mu ñëwee fekk soxna si dafa setul maanaam dafa gis règle ko lay dal jigéen ñëpp mais nag ginnaaw bi loolu amee waa ji nee na am na lu ko metti affaire mu xëy ni ko jëla say bagage nga dem fase naa la mbokk yi taxaw ñëpp taxaw mu ne ko fase naa ko mais Awa lan nga gisee loolu. doy na waar comme li ñu doon wax rek li ne ci réew mi kenn mënu kaa wax yow imaginel nga tukki ay at sa jabar toog di la xaar nga ñëw tombeeg juste fekk setul léegi moom loolu ndogalam la wala ndogalu suñu borom wa ilaa dafa fekk nga doyal wala nga gis leneen man loolu laa ko jàngatee da nga doyal wala nga gis leneen. ñoo ko déggandoo nee na da nga doyal wala nga gis leneen léegi nag mbokk yi question la boo xam ne ñëpp a ko moom na ci ñëpp participer waa ji ñëw na fekk ndaw si setul ndaw si ni ko dama setul waa ji ni ko fase naa la ndax ñàkk set gi mu ñàkk set rek fase na ko takkal ko ay bagaasam yóbbu ko mu dem loolu tamit Awa li nga wax dëgg la dafa doyaloon mais est-ce que bëggeel dawaloon na sëy bi. man looloo ma jaaxal ndax bëggeel bu la lay sëy bi loolu rek waru koo tas ndax dafa yomb xoola nga tukki ay at sa jabar di la xaar nga ñëw benn jour nga gis ko ñetti fan yi ngay toog muñal ko mu toog ñaata at muñal la di la xaar xanaa ñetti fan war nga ko mën a muñal bu dee ni mbëggee la ko laa wax xaw ma nag li ci suuf lu mu doon mais ñun lu ñu gis nii ak li fi wadd léegi jaaxal na askan wi. jaaxal na askan wi ku toog ay ati at di la xaar yow nga ñëw benn fan benn guddi nga ñëw seetul nga war koo mën a muñal ñetti fan mais léegi est-ce que gore di duggul foofu ki toog ay at di la xaar te mënoo ko muñal ñetti fan mais Awa loolu nan lañ ko mën a gisee askan wi nag yéen nag réponse bi maa ngi leen ciy xaar ndaw si toog na ay at di ko xaar gisul waa ji ñëw na waa ji mënu ko muñal ñetti fan yi nga xam ne moom la setul léegi Awa tamit foofu lan la gën a mënul est-ce que waa ji tam seet na ci njaboot gi ndax nag sëy njaboot gi ci la mbokk yi ci la ndax boo ci xasee ba dugg am na lu bari loo xamante ni daw na ci diggante relation boobu tey lan nga mën a wax waa ji tey ak soxna si nga xamante ni dund na metti loolu ba mu jaral ko mu wooñu duñ ko wax tey lan nga ko mën a xelal. muñ ñu xoolaat mbokk yi ni ñuy defaree sëy bi bu dee ay njaboot a ngi ci te bu dee tamit ay kilifaa ngi fi ñu waxtaan ak ku góor gi ba xam lan moo lal lii wa ilaa da ko ci fekk ba muy ñëw da ko prévoir wala lan la parce que lii moom dafa gaaw ci ñaar ñu bëggante góor ñi xoolaat leen seen bopp. góor ñi xoolaat leen seen bopp jigéen ñi xoolaat leen seen bopp ndaam nag du ndogal ndaxte nag loo xam ne nag c'est naturel nag wax dëgg yàlla war nga koo mën a muñal nag waa ju baax ku la muñal ay at nag wax dëgg yàlla ñetti fan war ngeen koo muñal léegi nag question baa ngi noonu sama gars yi participer leen ci wax leen ci débat leen ci léegi nag dinañ ñëwaat nag ci beneen urgence wax ci yéen loolu moo nekkoon nag ëttu Kabir tey jërë ngeen jëf